Serigne Mourtada Mbacke Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke mi ngi gën a jamono ci atum 1921 ci daarul halimul xabir ndaam. wax nañu ne ku tedd ki Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu mi ngi ko tudde Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye Serigne Dame Abdourahmane Lo moo ci yokk Mourtada ji. ay waajuram moom Cheikh Mouhamadul Mourtada Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu ak soxna Fatimatu Diop mi ngi tàmbalee am njàngum alquran foofee ca Tindoodi mu sax fa ab diir ci la daal di dem daarul halimul xabir. ba mu demee daarul halimul xabir nag ci la am ak ubbiku lool ci njàng mi, foofee la sax ba mokkal alquranul karim. ci la ñëw Tuuba ngir jàng xam-xam ci sëriñ Mouhamadul Moustapha di magam mook sëriñ Aliou doomam ak sëriñ Mahmadan. jàng na fa lu mel ni tasawudu sixaar ba àgg ci risala. ginnaaw bi mu xat lool ci la dem Tuuba Kayal ci sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana daal di fay jàng ab diir. ginnaaw ba mu xat lool ci moom ci la doog a dem Murtani. bi nga xamee ne àgg na Murtani nag mi ngi dal ci boroom xam-xam bu mag muy Sayidi Abu Madiana. foofee sax na fa ñaari at mu bëggoon ko lool. Cheikh Mouhamadul Mourtada nee na ci biir diir bam fa nekkee dolliku na fa dolliku ruux bu baax. mu dellusiwaat Sénégal waaye taxul mu bàyyi njàng ma, ndax dafa dem Gédé ci sëriñ Xasan Buso jàng fa Muxtasaarul Xalil ñaari xaaj yépp. ba mu fa jógee mu delluwaat Kayal di jaamu yàlla ak di def xalwatu ak a gëstu xam-xam. ci biir diir boobu ci la dem Saalum ca sëriñ Moor Xarisi am na fa ñaari at. ginnaaw loolu mu daal di dem Touba seeti Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke waxtaan ak moom ngir nu mu amee autorisation ci gouverneur général ngir sos ay jàngukaay ak a yar. dem na it ci sëriñ Bachiru ak sëriñ Abdou Assisi ak Sidi Naru Taal ak El Hadji Ibrahima Niass. leetar bi mu bind gouverneur mi ngi ko bind ci atum 1957 ñu tontu ko 1959. mu tàmbali wër ci biir réew mi ak bitim réew ànd ak sëriñ Moustapha Lo ak El Hadji Yanda Diop. dem nañ Iran ak Koweït ak Liban ak Égypte diirub juróom-ñeenti weer maanaam 9 mois. ziyaare nañ barab yu tedd yépp ak bàmmeeli wali ya fa nekk. daje nañ fa ak boroomi xam-xam. ci atum 1967 mu dem mamlakatu Saoudia Arabie Saoudite ànd ak mbooloo mu takku. ci tukki boobu bi mu ñëwee ci la tabax ab jàngukaay tudde ko Al Azhar wut ay jàngalekat di leen fay. sëriñ Abdul Ahad Mbacke moo ko boolee ak sëriñ Moustapha Bachiru ak sëriñ Abdou Wadoud Bousso ak sëriñ Moustapha Lo ñu war taalibe yi ñu joxe seen addiya ñu def ko ca liggéey ba. mi ngi àgg ci atum 1975. président Senghor ñëw na fa ci ndigalu sëriñ Abdul Ahad Mbacke ci atum 1978. ginnaaw ba école boobu noppee am na yeneeni bànqaas ci réew mi ak bitim réew. boo boolee lépp mu doon 287 école ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar. limu donga yu góor yi nekk foofu 34 759. yu jigéen ñi 14 428. ñiy jàngale ak ñi yor mbiri école bi nekk 319. amoon na ay boulangerie ci biir réew mi. région bu ne daanaka defoon na fa boulangerie. ay mbooloo ñoo ci daan liggéey. daan na bay itam moom Cheikh Mouhamadul Mourtada lu ci mel ne gerte ak dugub ak ceeb. daan na mool ay téere itam di ko tasaare. mbooleem li ñu ko ci daan liggéeyal da ko daan yónnee ci daara yi ak jumaa yi ak jàkka yi. yeesal na barab yu bari defar jumaa ak jàkka ak daara doomi jullit yi di fa jànge fu mel ni Ndaam ak Aliya. daan na soññi nit ñi ci jàng ak jaamu yàlla. daan na wax ne yoonu murid gi ñi ko tabax ci alxuraan ak sunna ci loolu lañ ko tabaxee. ku wuteeg ñoom da nga réer wala nga xir rek. tabax na ay jumaa ci réew mi ak bitim réew moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. ku noppi la woon muñkat la woon amoon ak dégg ku tabe la woon ku lewet la woon itam ku ñeme woon dëgg la. amoon na yitte ju kawe lool. ay jikkoom mooy alxuraan ak jaamu yàlla. daan na taxawal guddi. wax nañu ni ci aju mujj yi daan na naafile kaamilu alxuraan bi. Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ngi génn àdduna le 7 août ci atum 2004 ñu jébbal ko boroomam ci Touba. lii ab tënk la woon ci jëmm ju teddu jooji Cheikh Mouhamadul Mourtada. yàlla na ko yàlla fayal te dolli ko yërmande ci barkeeb Cheikhul Xadim.